naa ñëpp fii lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi réewum Sénégal mbir ma nga xam ni moo amoon ca Tivaouane yëglekaay bi di lakk gu metti ga nga xam ni moo amoon ca hôpital Abdoul Aziz Sy Mame Dabakh fukk ak benn ci ay bébé ñàkk ca seen bakkan yëglekaay bi démb laa la wax ma ni denc nañu bébé ya ca fa nga xam ni moo di ca bàq ya Tivaouane yëglekaay bi ne jébbal nañ leen seeni waajur gis nañu leen tekat li ma ci yëm te jaaxal ma moo di ñoom waajur yi nangu lañ ni xàmmee nañ seeni doom kon lakk ba xam ban doon wax naan këriñ ndax am na ca yëglekaay bi ne bu ca ama duñu xàmmee doom yi ndax nee ñu yaay yi xàmmee nañu seeni doom yëglekaay bi ne mbir mi laa wax li lënt ci xeli doomu aadama yee bari ci li nga xam ni moo jëm ci jéye ji nga xam ni moo amoon ca Tivaouane laa wax ma ni bu doon ni luy leer la fi mu toll ni tembe mën nañ luy xuyu kamej la naan ñi dañ ci soxla askan wi amaguñu ko moom kay ay version yu voroo rek ngay dégg yëglekaay bi ni ma fi mu toll ni tembe turbine yéene kaay dikk nii ñëpp a ngi naan 11 tomb la ñu def ñëpp a ngi naan xale yi 11 bébé la ñu woon waaye fi mu toll ni tembe mbir ma du 11 de turbine ni ma waaw du 11 kay ndax ma ni bébé yi laa la wax 17 la ñu au lieu de 11 moo ne Anta Sey waxoon na ko de kenn ci yaayu bébé yi noonu na la ma gis fee ca salle bee ëpp na fukk laa wax ak benn te it Anta Sey noonu na fee dara génne wu fa képp ku fa yaay jàppal ni ñàkk nga sa doom tribune yéene kaay wax de nee na ma fi mu toll nii tembe xale ya ña nga leen denc ca bàq ya ca Tivaouane waaye nag am na ñun ca jot a jàpp laa la wax jot leen ca denc ma ni yóbbu leen en garde à vue làq leen jant fi laas yéene kaay dikk ni ma moom kay teelul ma wax la ña nga xamante ni ñoom la ñu denc ñaar de la ñu waxagul une sage-femme ak benn aide infirmier ñoom ñaar la ñu denc gum laa wax laas yéene kaay ni ma fukk ak benn la ñu suul l'observateur feelu ni moom kay ña ngay def enquête ci fukk ak benn yi nga xam ni ñoo faatu ca Tivaouane di ay bébé la tax ñu daal di arrêté ñaari infirmière yi sax l'observateur a ngi koy leeral ma ni ñàkk vigilant ak bàyyi gone yi mel lu leen abandonné cib saal ñoom képp te ñëpp a xam ne ay gone laa wax mën a luñ seen bopp dara tous naada réew mi quotidien yéene kaay ni ma li ñuy wax naan 11 bébé la du 11 bébé de ma ngay wedd ñenn ci ña nga xamante ni ñoo ni 11 la laa wax moom réew mi quotidien daa ñëw dëggal waxi turbine ja ni fukk ak juróom ñaari bébé la man de jommi naa waaroo kay jommi jomet kay ñii ni 11 ñii ni 17 moo lu mu ci le vrai journal yéene kaay ñëw ak ñun ci lan moo tax njiitum réew mi président Macky Sall laa la wax yàkkamti woon a génn ca Tivaouane keroog ba mu fa duggee baax na yëgle kaay bi ni ma moom njiitum réew mi président de la république monsieur Macky Sall ca Masalikul Jinaan ma ni jotaayoo naak sangu-sang yi Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ca Masalikul Jinaan revue de presse du jour ko xamle moom njiitum réew mi président de la république monsieur Macky Sall yëkkati ay kaddu jagleel yoonu murit yëkkati ay kaddu jagleel waa Masalik ma ni la mu leen dikk moo di ab centre de santé yëgle kaay bi ne ab morgue ca Masalikul Jinaan di kaddu yu mu yëkkati dikk ko askan wi ay Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ma ni fi mu toll nii ñëwam ca Masalikul Jinaan tax na askanu sunu gaal li ëpp ci ñoom daw wuti fa ma ni ña fa daw wuti du taalibe yi dong de parti politique yi laa la wax ña nga fay sam-sami roñu dem roñu ñëw ku ne bëgg sëriñ bi ràññee la bëgg a feeñ bëgg sa parti fës waay nonu tey sëriñ bi xam na lépp l'Indépendant yéene kaay ni ma waa njiitum réew mi président de la république monsieur Macky Sall mi ci yoonu 3e mandat la ne ngi liggéey ci askan wi de moo taxit liggéeyam boobee tax na mu ni sama liggéey gi nga xam ne maa ngi koy liggéey ci doon gi ma doon njiitum réew mi ma ni noppeegul ma ngay ñaan prolongation bés bi le jour yéene kaay ni ma ba mu nuppee Macky yu Faye jël kàddu ko wax ci turu yoonu murit moom Macky yu Faye ne sunu yoon wi ku ko faale ñu faale la ku ko respecté ñu respecté la ku ko fonk ñu faale la fal la ma ni ñun murit ci ndigal rek la ñuy tënku alerte quotidien yéene kaay ni ma moom kay campagne yu 3e mandat bi ci élection présidentielle yële lu jëm njiitum réew mi président de la république door na ko fa mu ko doore moo di ca Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir te kan Macky yu Faye laa la wax assuré na ko ab soutien ab jàppale ginnaaw ndigalul Serigne bi si du quotidien yéene kaay ni ma Macky nag daa engagé ni dina taxawal structure sanitaire ak morgue ca Masalikul Jinaan ñettee woon ca Masalik kanu doyloo di Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir séjour ba mu doon amal ca Ndakaaru Njaay jal Jóob buur na fas yéene naa wàññeeku dellu ca Touba moom Serigne Mountakha wax jëmale ci li nga xamante ni moom moo di dundu gu seer gi la mu ca fësal moo di nañu dellu ca cosaan nañu delluwaat ca mbay ma bu ko defee dund gi dina wàññeeku atum école may wàññeeku yëglekaay bi ne njàng meeg njàngale mi gën a rëng-rëng yi gën a bëri coow yëglekaay bi ne ma moo yow école léegi mu tëj di ñii bu nu jàngalewul ba école tëj lu noo def moo ma jaaxal li ci am ba des daal moo di état nee nañu waxtaan nañ fekk enseignant yi ba jubóog ñoom ci kawi kàddu ñu dem ba ci digg bi génnewaat kàddu ya li ma la xamal daal fi mu toll nii ña ngay jéem a sëqaatum waxtaan ñoom enseignant ngi yeeg ñi nga xam ne ñoo di waa nguur gi ngir école bi mën a tegu ci yoon wi gone yi gàddu seeni saag laa wax moo ndax yi saag la ñuy gàddu ndax fan yu ni génn laa la wax am na ci élèves yoo xamante ne dañuy ba ñuy jàngi seen saagee ca kër ga lañu ko bàyyi ma laaj leen ñu ne ma journée sans saag la ubbil yéene kaay bi ay mbana ay soo marché ay carton da ngay gis ku yorum xar sax takk ci ay kayam lu mës sa feeñ ci école moo yow fu nu jëm ndax mu jug jamono la am déet réewum Sénégal gi kay moom daa doy waar rek yëgle kaay bi ni ma li yéeme te doy waar moo di la dal Sadio Mané ci Liverpool moo yow teel te xam ni Sadio Mané joué na dernier match sam ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Liverpool Sadio Mané nee na leen bye bye merci beaucoup au revoir maa ngay dem ma ni defatam bii amul kenn ku ko yéene ci askanu sunu
gaal moom Sadio Mané ñëpp bu ñu sañoon mu jël ballon d'or bi waaye fi mu toll ni tembe sori na ko de record yéene kaay ni ma kenn gënu koo jige Karim Benzema ay yaakaaru sunu waaji ji Sadio Mané sunu ñaancoo bi man mooy sama ballon d'or di sa ballon d'or ay yaakaaram ci ballon d'or bi boo wattuwul mu yàkkiku ay doy na waar cant daal raam sox si laat yi bu baaxee rek ba seen ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel maa la ko wax cant raam sox mbir ma ca teewoon na xaw naa luus de ñii ne 17 ñii ne 11 ci lii doy na waar te yéeme ëpp na tool mbokk yi ñu daan leen di bëggee jox leen seen wàccuwaay nuyu leen bu baax a baax yi kenn ku ci nekk ci yéen café gaa ngi nii des koy góoxandoo ñun ñëpp caabi jaa ngi nii dañuy ubbi buntu néegu kaawteef yi ayca nanu góox café gi ayca café Baye Yoro Gueye gi neex na ba àgg ci lool café Assane Baye Fall gi neex na également njool ca Madinatu Salaam café cofeel gi neex na ba romb neex également di nuyu bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi nuy teewlu di nu bàyyi xel di biggi également mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ca Gosaas Thiès kay Mali ci Kicoor ba fa nga xamante ni moom moo di ca Gambi ñañuy teewlu également ca sama dëkk ba ndeysaan italien maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ñoom Roqe Dias yi ñoom ay Sondom également waa Italie yëpp bàyyiwuma kenn Mamadou Ndiaye monsieur Ndiaye maa ngi koy nuyu di nuyu également ki nga xamante ni moom moo di Aboubacar Dabo borom Paris la France moom it kenn la ci man gi lay géey ca Paris la France mag ci Makan Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Makan Gueye borom Taïba di nuyu waa Taïba gi yëpp waa Touba sama xarit ya fa ne maa ngi leen di bégee waa Tiwaawoon également maa ngi leen di nuyu bu baax a baax Papa Thion Faye sama xarit la ca Tiv maa ngi koy bégee Thierno Ndiaye borom seet bi te maa ngi koy nuyu ca Tiwaawoon waa Pirum Ndéri du ma leen fàtte voilà mi ngoog ma daal nii bu baax a baax waa Milan Massamba Diouk borom Milan maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu naa Lamine borom Thiès TV sama xarit la réalisateur bi ndaanaan bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu bu baax waa Thiès Info gi yëpp nag bàyyiwuma kenn cat ba cat du début à la fin ki ci gën a mag ba ci man mi ci gën a ndaw maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn mboole seen ku ne Thiès Info rek jox naa la sa wàccuwaay mi ngoog nuyu delloo njukkal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni nag léegoo-léeg ngeen dugg bu baax ci li nga xamante ni moom moo di ci commentaire yi revue de presse Fall Damel bi commenté nee naa leen groupe WhatsApp ba taxawal nañu ko 78 le 296 29 67 ayca monsieur Aboubacar Dabo monsieur Omar Diallo monsieur Djibril Ñaa borom ñaari galon yi maa ngi koy nuyu Marème Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax yaay Marème kontaan na ci Fall Damel ayca Omar Diallo nuyu naa ko bu baax a baax Omar Khoule itam ñaa Djibril wax naa ko léegi Adja Fall maa ngi koy bëggee bu baax a baax Mori ayca Papa Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax Pape Thiaw Bamba Diop Mor Seck Omar Dieng également di nuyu bu baax a baax Modou Sarr bëggee waa Pirum Ndéri gi yëpp bàyyiwuma kenn waa Thiès kay ba fu waay nekk rek di ma teewlu maa ngi lay bëggee Sadio Mané ñu ngi koy encouragé bu baax a baax man sax félicitation laa koy wax ndax fi mu toll ci saison bi néew na joueur bu fay toll kon nag jàmbaar nga góorgóorlu te xam ni dara weesul borom karaw gu ñuul ñàkkul dara te sa karaw ñuul kukku la def kon nag góorgóorlu te xam ni li ci kanam raw li bët Sadio Mané yow yaay suñu ballon d'or du noppi di ko wax saa su nekk ñu koy wax ak a waxaat ballon d'or africain du ay caaxaan kon nag donc Sadio ñun yow la ñu gëm ba négé ni nag yow la ñuy faral yow la ñuy àndal foo dem itam ñu ànd ak yow foofee ndax wax dëgg référence nga royuwaay nga te it nekk nga koo xamante ni lu ñuy tiitaroo nga ba tax na kon Sadio Mané ñu nekk yow ba faaw également di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel di siyaar nag Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir tukkum nemmeeku ba mu amoon ca Masalik ñëpp bigaat yëgaat ni wax dëgg yàlla Serigne Touba Xadim teew na ca fa nga xamante ni moom moo di ca Ndakaaru Njaay Jal Diop murit yi ñëpp raj loo waax wuti ca Masalik mu nekk également mbir mu am solo ay kàddoom ci askan wi itam nekk kàddu yu am solo bëgg nañu ci ñëpp nuyu nañu ñëpp café gi naan nañ ko ak ñëpp bàyyiwuñu kenn lu ñëpp bokk lu ne ku ne nga ca man Fall Damel yéen laa am kon nag ni ko sama waaja waxee woon rek am nen boo ko amee doo ko baxal doo ko omelette da nga koy mayonnaise ku ne càpp ci mburóom café gi noonu la demee ku ne mën naa guux ku bëgg a guux rek maa ngi lay xaar sa commentaire ya bu ko defee ma daal di tudd sa tur may la ci li nga xamante ni moom moo di café gi xelil la nga naan également ba simbu leexu kon nag jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal def ko ci képp ku may teewlu seen mbokk seen xarit Fall Damel nee naa leen moom Fall Damel sët la ci Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf
Bour Sine moo jur Ibrahima Diouf jur Kodou Diouf jur Mati Thiaw jur sama yaay ay ca mi ngi noonu kon nag surtout Bour Sine la bàyyi Serigne Saliou Mbacké jërëjëf